moo tax toujours rek dama naan ñetti presse yi ma téye muy Benina TV Africa Press 24 Teranga Actu képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi nekk ci bitim réew bëgg partenariat dama bëgg nga contacter presse yi parce que vraiment defuñu lu ñaaw Sénégal waxu lu ñaaw Sénégal te lépp loo xam ne publier nañ ko rek da nekk actualité bu wérte wóor ñu jëlee ko source yu leer nañ kon moo tax damay taamu toujours ñu may jël ñoom ñett maa ngi leen siyaar di leen gërëm di sant ñëpp di sant yàlla suñu borom di jur ci yonent bi di sant sama ñaari waajur fa ñu nekk yàlla suñu borom xaral leen ajana ak bépp waajur bu fa nekk di aussi di wax koor gi mu ngi jeex ci alhamdulilah yàlla na ñëpp nangu yàlla nangu suñu koor ci barke Seydina Mouhamed defal suñu ngëneel képp koo xam ne projet boo mën a nekk ci àdduna yàlla na ko yàlla suñu borom fulandi ci barke Seydina Mouhamed mu kawe sa njort di ziar ñëpp di ziar nag kenn koo xam ne mënul mu ko ñàkk ziar tey macha allah moo ma def li ma doon ginnaaw yàlla ak sama ñaari waajur muy Wally Ballago Seck parce que ku santul yàlla nag doo sant nit ku santul nit doo sant yàlla kon Wally Ballago Seck maa ngi koy ñaanal mu ngi jëm ci 40 ans incha allah anniversaire am le 12 maa ngi koy ñaanal ci kattan yàlla ñu egg seeg jàmm ci kattan yàlla suñu borom def ko mu feete ko macha allah muy ay ngëneel ci moom muy ay tawfeex ci moom mu feete ko 100 ans incha allah sans problème ci kattan yàlla ak mbaaxam di ñu ni ñëpp di leen xaar ngeen pare rek ci actualité yi. macha allah Idali kontaan nañu bu baax ci question yi ci nuyoo bi nga xamante ni moom nga nuyoo léegi nii Idali jamono ji coow li bari na Sénégal trop démb rek am na yenn ñoo xam dina leen jugé ba yóbbu leen 1 an muy 3 mois ferme muy Nogaye Kara ak Zale Mbaye mu nekk loo xamante ni coow lu jur na coow lu bari Mame Ndiaye tamit gis nañ ko mu génn def benn sortie mer ba mer journaliste yi tey lan ngay mën a wax ci loolu. bon li may njëkk a wax ba pare maa ngi masawu coono samay rakk yooyu Zale Mbaye sama rakk la xam na ma bu baax respecté ma aussi Nogaye Kara sama rakk la ma leen di ñaanal fa ñu nekk yàlla suñu borom teggi leen natt bi ci barki Seydina Mouhamed metti na ma te ku mettiwul doo julit parce que man xam naa lan mooy kaso parce que jaar naa kaso donte yàggul mais jaar naa kaso pour 15 jours xam naa la fa nekk tey metti na mettit boo xam ne benn guddi rek day mel ni 100 guddi la ci yow kon maa ngi ñaan yàlla képp ku fa nekk même burul Zale Mbaye ak Nogaye yàlla suñu borom teggi leen natt bi voilà bon Mame Ndiaye Savon dañu naan Mame Ndiaye Savon mais Mame Ndiaye Savon bon moom la yet bi dal parce que ñëpp ay éléments lañ donte liggéeyuñ ci moom mais ci moom lañ soxe ko moo leen jàngal métier macha allah ba kenn ku ne beru kon dañ naan Mame Ndiaye Savon Fanta Mbuuba ngi fi keneen ak mais tudduñu ko Mame Ndiaye Savon lañ tudd kon Mame Ndiaye Savon moom la yet bi dal moom la natt bi dal dama naan Mame Ndiaye Savon mooy Wally Seck bu jigéen lépp lu ñëw rek dañ naan Mame Ndiaye Savon parce que Wally dégg na fi lu nekk Wally ëmb na wala wasin na kese la fi déggul te macha allah ay moroomam ay génération moo fi raw kon Mame Ndiaye Savon maa ngi koy masawu coono te di ko wax ne rek xanaa leen laa koy gën a conseillé bu mu toogaat xoolaatal njabootam xoolaat toogaayam encore parce que Sénégal dafa changé bokkul ak Sénégal bu njëkk bi fi nekkoon tooñ moo baaxul te ñoom Zale Mbaye nag dañoo tooñ wax dëgg yàlla dañoo tooñ donte li ñuy def maîtrise wuñ ko moo tax Sénégal toujours TikTok bi wala site internet nañuy xool li nga xam ne moo la maîtrise ñu koy def parce que tooñ tey li ñu def tey tooñ la te biñ koy def maîtrise wuñ ne lii lañ fekk tey parce que dañuy jàpp rek ne mooy loolu te loolu amul yaakaar naa bu ñu xoolee journaliste bi ni mu waxee ñoom tudd leen ba léegi waxul ak ñoom ci kenn te keneen la doon waxal donte tudd leen même comme na waxal sax mënu ko porter plainte parce que déggul mu wax turam kon moom maîtrise li ñu doon def mais ñoom ñi doon live nañu yem seen njaay te bàyyi di gaaruwaale bàyyi di tooñ parce que boo tooñee rek yoon dalee teg loxo di leen ñaan nag mu gaaw génn Mame Ndiaye Savon di ko conseillé mu dalaat xoolaat parce que nag jàmbaar la nag parce que nag tépp ku fi jigéen buy jaay tey ci internet bi Mame Ndiaye Savon ngay roy tey moo tax jigéen ñu bëri tey bàyyi nañ cagatu lu garaaw laa lay wax Mame Ndiaye Savon tax na xale yu jigéen yu bëri bàyyi nañ cagatu bàyyi nañ ci jaay seen bopp dañu am benn 50 000 dem jënd ko ay produits wala jënd ko leen pour toog di jaay di live kon Mame Ndiaye Savon am na lu mu def ci réew mi mais toujours rek dañuy xool benn négatif boo xam day juum nit ku dul juum amul day juum ñu ne Mame Ndiaye Savon lii mais li ma lay wax ne dama ko xam parce que man ci milieu bi laa nekk Mame Ndiaye Savon am na xale yu jigéen yu bëri doon cagatu jaay seen bopp pour lekk Mame Ndiaye Savon tax na ñu bàyyi loolu tey ubbi seen place wala ñu am benn 50 000 dem ci live di jaay kon Mame Ndiaye Savon war nañ ko ne gàcce ngaalaama donte doomu aadama mënul ñàkk a juum man damay juum keneen day juum je comprends nga kon ñu gën ko conseiller parce que suñu jigéen la aussi ci réew mi la bokk te am na lu mu servi ci réew mi comprendre nga donte buy live day wax di kii day ambiance mais en fait mu gën a xoolal ak boppam toogaayam parce que nit ki nag mënoo ñàkk noona Seydina Muhammad bi ñuy roy tey bi ñuy julli bi taxa waral koor gi tey dañ ko dafa amoon ay noon te mbokkam yi ko sës ñoo ko doon sànni xeer muy ay noonam kon sama gars yi ñu gën ko conseiller gën ko jàppale suñu rakk la suñu jigéen la mais dama gis ni Kazu Rajab bi dafa taxaw ne
fu mu àgg journaliste yi fa tax mu àgg fa kontaan ñoom ba may leen xaalis bi yoon mu ñëw taxaw di contre attaque journaliste yi ne carrément pare bàyyi na ne am nag. est-ce que xam nga ne dama yàkkamti woon question boobu bi ma yeewoo léegi laa yem ci vidéo bi tey laa ko seetaan ma yem ci mu ne bàyyi naa képp kuy journaliste ba mu des guy gi kese laa jàpp nanguwuma d'accord ma ak moom te est-ce que xam nga ne dinaa woo Mame Ndiaye Savon seen kanam fii du ma ko woo ci télé bi nag parce que lu may def dama koy def te yàlla tax te Mame Ndiaye sama rakk la ku ma respecté la foofu waxee na xol waxee na dënn tey fu mu àgg tey journaliste ñoo ko fa àggaloo wam wax na ko sax ci biir waxam mais gis naa aussi guy gi taf ko wax ci wax boo xam ne dafa juum moom guy gi waaw parce que man dëgg rek a ma yàq tey Mame Ndiaye bu waxee loolu dafa juum mënul dem sans journaliste yi mënul dem sans moom mën nañ koy bindal te duñ dem ci moom comme journaliste média dafa nekk loo xam ne da ngay naxanteeg moom je comprends nga mais tey foofu dafa juum te xam naa ne waxee na ko xol mais jàpp ko parce que Mame Ndiaye du jàpp dara man dinaa ko woo téléphone dama koy woo sax sànq avant ngeen di ñëw barke Serigne Saliou parce que suma xarit la sama nit la te man daf may déggal mais foofu guy gi dafa juum guy gis naa mu jël vidéo boobu Mame Ndiaye wax ne bàyyi naa journaliste yëpp ba mu des guy gi kese mu jël ko taf ko ci boppam ba pare wax ci remercier Mame Ndiaye ñaanal ko foofu dafa juum xam la waroon def ne Mame Ndiaye Savon man de sama xarit nga suma nit nga sama lépp nga donte yàgg nañ mais journaliste yi defuñu la dara journaliste yi man maay ñoom maay man mënoo boo bàyyee journaliste rek man bàyyi nga ma parce que moom journaliste la foofu juum na sama rakk la je comprends nga li mu waroon def mooy ne nag naa waxtaan ak yow ñu xool parce que journaliste yi defuñu ko dara ña ko plainte du ñuy journaliste Sénégal dama bëgg a leeral lu bari ñaari jël ya ko présenté nekkoon ci plateau bi du ma tudd tur site bi ma naa ko tudd bu la neexee voilà duñu ay journaliste ay présentateur trice lañ comprendre nga mën nañu wax amuñu carte presse boo xam ne en fait war na ne ay journalistes professionnels lañ mën nañu wax comprendre nga mën a toog débat ñu jël leen ñu débat ci actualité mais donte duñuy journaliste nañ ko wax ba bëgg ñuy partager journaliste ak animateur ak animatrice je comprendre nga duñu ay journaliste donte da nga naan ay animateur lañ wala animatrice maîtriser li ñuy wax toog ci télé di wax donte maîtriser nañ ko mais duñu journaliste kon journaliste yi defuñu Mame Ndiaye dara journaliste yi tey Mame Ndiaye fu mu àgg ginnaaw yàlla journaliste ya comme ni ma naan fu ma àgg ginnaaw yàlla Wally Seck la kon Mame Ndiaye Savon communication dafa juum mais juum bi lépp mooy lan xolam moo jeex xamul nu muy def mais Mame Ndiaye Savon du genre boobu te man dinaa ko woo te xam na ne journaliste dañ fay demaat te dinaa convoquer journaliste yëpp man ñu dem ci Mame Ndiaye defaat benn émission boo xam ne mooy loolu parce que suñu rakk la suñu jigéen la mënuñoo dem sans moom mais guy gi laa gën a blâmer foofu dafa juum moom itam sama rakk la guy gi suma rakk la fee muy liggéey people 221 tey laay toog wax ñëw ma pour démentir ko pour dara sama rakk la du ma ko mos a wax lu ñaaw man du ma def lu ñaaw du ma wax lu ñaaw mais ku ma déggal la guy gi fee mu nekk tey samp fa di liggéey people 221 ki ko moom sama rakk la aussi mu ngi États-Unis man maa ko fa samp man maa ko jox ba mu ko jox toogee ba léegi ba mu ko joxee ba léegi jógul fa la nekk dafaa yokk guy gi mais wàññiwu fa idi kontaan ci moom salaire am maa ko njëkk maa ko waxaale lu musul am salaire guy gi premier salaire am man maa ko waxaale ne ko lii lañ lay fay jàppale la kii sama rakk la jël caméra jël trépied jël caméra man ka fay filmer tey muy Ibrahima jox ko idi ne ko liggéeyal xanaa man maa baax maa ngi koy doog di ngang tey muy ku baax na guy gi fu mu ma fekk day seede loolu ci presse bi yëpp ne Idali mii ginnaaw yàlla fii ma nekk tey yóbbu ko ca kaw tey Idali mi moo fa yóbbu ba ko patron bi wooye ne ko damaa bëgg nga liggéeyal ma dana ko xaw ma la du ma liggéey ak yow patron bi idi waat ma ne ma damaa bëgg guy gi liggéeyal ma te yow sa rakk la nga wax ak moom ma woo ko téléphone ne ko léegi mu ne ma xaw ma guy mais yow foo ma dugal ma dem ma ne ko lii la mu ne ma ma ne ko ñaar lañ fay mu waxaale man maa waxaale salaire guy gi moom premier salaire am xam naa tey macha allah salaire am yokku na te damay ñaan yàlla mu nekk ay millions ci kattan yàlla parce que kat yàqu fa defar na ko yóbbu na site bi sa kaw kon guy gi foofu sama rakk la mais dafa juum te dinaa ko recadrer donte xolam dara nekku ci nag mais dafa juum kese mais bu Mame Ndiaye bàyyi journaliste yi bàyyi na guy gi loolu duma ci d'accord ak moom voilà. ban conseil ngay jox booy yoo xam ne jamono ji live dañuy jël live di def comme seen kër lu waay nee wax nit. waaw loolu dama naan TikTok wala en fait site internet du pour yàq doomu aadama pour liggéey la yéen a ngi nii da ngeen di liggéey gagné seen xaalis macha allah ay commercial yu baax partenaires yi da wuyu si leen parce que li ngeen di wane dafa rafet. je comprends nga TikTok encore bi ko tubaab bi ubbee pour jaay la pour jënd la mais du pour yàq nit mais da ngay gis koo xam dafa war a guerre ak Idali
du jàkkaarloo moom guerre ak moom direct ci TikTok lay dem jël photom taf ko wax lu bon tey comprendre nga dama koy ñaawlu di leen wax ne TikTok pour jaay la TikTok pour liggéey la mais pas pour xas nit pas pour yàq nit parce que nit ki boo ko yàqee mënatoo koo defar ci àdduna parce que TikTok fu muy dem ci àdduna kenn xamu ko man dugal naa benn vidéo boo xam ne dama cay juum waxuma ci lu bëri dama cay juum jël nit koo xam ne waruma ko jël mais daj naa ci lu toll ni mburu ci taal parce que Seexul Xadim parce que dama ko dugal 20 minutes ñëpp reprendre ko damay woote TikTok boo xam ne États-Unis la nekk Angleterre fu nekk pour ñu dindi ko dama mujj jéggalu est-ce que comprendre nga kon nañuy xool lu ñuy dugal TikTok bi te ñu xoolaat réew mi changé na est-ce que comprendre nga réew mi changé na Ousseynou ak Assane ñoo fi nekk ñaari booyee fi nekk xale lañ am nañ doole seeni bët leer na non ñaari booyee fi nekk comprendre nga Ousseynou ak Assane ñoo fi nekk te seeni bët leer nañ mën nañu liir duñ takk ay verre kon loo fi def na leer te dañoo jël ay procureur yoo xam ne duñ takk ay verre seeni bët leer na réew mi xale ko yor je comprendre nga nañu xoolaat toogaat defaru yi Sénégal mën la lu ne ëllëg mais nañu jàpp ne réew mi la fa nekkoon nekkatu bi la fa nekkoon nekkatu bi je comprendre nga fokk ñu respecté ñun xool encore suñu mag ñu baax ñu fi nekkoon ñu delluwaat yar bi tegaat yar bi loolu la lii ñuy def mënuñoo may dara dañuy yàq suñu àdduna doomu ëllëg parce que sa doom yaa fi def sa papa moo fi defoon lii dafa ñaaw kon nañu xoolaat li ñuy def bu baax a baax may remercier aussi site internet yi. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.